salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di amaan mbégte bu baax a baax di dikkaate yéen ci seen chaîne bi di ëttu xam-xam mu nekk nag chaîne boo xamante ni dañ ci baaxe yenn xeetu xam-xam yi nga xamante ni wax dëgg yàlla dañ koy joxe te yàlla rek tax waaw ba tax na nag lépp loo xamante ñu ngi ko fiy joxe rek nekk na lu wér ba tax na bu fekkoon ne nit la koo xamante dafay dem tey di sàkku xam-xam amaana dana ci daj lu nekk pour jot cee doom cee jot waaye nag yii nii nga xamante ni ñu ngi leen ko bëgg a baaxee jëmale ko ci jamono ni mu tëddee incha allahu rabbi tey dañoo fas yéene ñëw indil leen benn façon noob boo xamante ni noob bu doy waar la. li ci njëkk nag danañ ci waxtaan ak yéen ñu wax leen ngeen moytandiku képp koo xamante ni yaa ngi koy def na nga ko def ci farata parce que noob la boo xamante ni noob gënu ko yéeme ci kaw suuf waaw lu doyo képp koo xamante ni jëfandikoo ko noob bii nii gisoo ko xoolatal sa bopp waaw waaye noob gënta wér lii ma leen xam-xam bii ma leen nar a jox nii di tur bu doy waar sax tur bu màgg ba ñi ko xam sax xam naa ne buñ ko gisee danañ ci fiir lool sax muy xam-xamu bi kaf-kafi samat comme ni ngeen ko gisee nii nag noonu rek ngeen koy bindee comme ni ngeen ko gisee nii rek ngeen koy bindee moo xam dangaa nekk ak sa nit mu wan la ginnaaw moo xam sa soxna la moo xam sa àndandoo la moo xam lu mu mën a doon nit koo bëgg rat mu jublu la jox la bopp yàlla tàggatal la ko ba nga xamante ni lépp loo bëgg ci moom mu neex ko ak mu naqari ko dina ko def dana la ci topp moo tax ñu ngi ci ragalloo yàlla ñëpp képp koo xamante ni nam nga jëfandikoo lii ñu ngi lay wax na nga jiital ragal yàlla ci yow ñun nag joxewuñ ko pour dara dañ ko jox pour ñi nga xamante dañoo nekk ci xat-xat te seen loxo mënut jotee ci ñun incha allahu rabbi bi njemee ci vidéo bii ñu mën koo jëfandikoo yàlla faj seen soxla boobu incha allahu rabbi te ñu ngi ciy am yaakaar bu wér a wér ta parce que lu wér a wér lañ leen jox ñi nga xamante ni ñu ngi ci chaîne bi doo ko jot ci vidéo bi da ngeen di abonné te bës m bi bu ko defee incha allahu rabbi commentaire yi tamit lépp loo xamante ni li leen ci jaaxal la bu ngeen ko fa bindee incha allah buñ duggee rek danañ leen mën a fekk ci loo tontu leen ci xam-xam bi nag comme ni mu leen ko waxee sànq ci gannaaw nii ngeen koy bindee bu ngeen ko bindee nii ngeen dugal turu ki ngeen di sàkku ci suuf yow mi sàkku sa tur ne ci kaw bu ko defee ngeen tëj saat gi bu ko defee nga lem ko boo ko lemee ba pare nga sëf ko fu diis bu ko defee na nga liggéey lii nii ci 3 fan jëm juróom-ñaari fan billahi lazi laa ilaaha illaa huwa képp ku ko def da nga gis résultat boo xam ne mosoo koo gis ci xeetu noob bu doy waar noobu 3 jours waaw bu ko defee ngeen liggéey tur wi ngeen di liggéey bi kaf-kafi samadu moom ngay liggéey pendant 3 fan 3 jours yaa ngi koy liggéey ci limu 306 ngay liggéey tur bi kaf-kafi samadu bu ko defee incha allahu rabbi ci kàttun yàlla nga daal di xool ki nga ko def dina la jubluwaay boo xamante ni bu yéeme la ngeen ragal ci yàlla bu baax moom lañ waxoon ne tey incha allahu rabbi faaw ñu partagé ko ak yéen bokk ko ak yéen parce que yéen moom wax dëgg yàlla macha allah.